bés bi nga xam ne dañ koy fàttalikoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di loo xam ne moom doy na sëkk ak fàttaliku ndax moo indi loo xam ne moo nu won àdduna won ñu àllaaxira buñ duggee ci wax ci ay nit nag day jafe ci ñun waaye kilifa yu bari teew nañ fi tey yoo xam ne bis bi rek moo leen yëkkate te damay wax ne musuma wax benn yoon wax ci rajo ne gàmm gi di ko woote kon ñu ngi leen di sant yéen lépp luñ ci def sëñ Mutula moo ma ko digaloon ni ngeen ko waxee léegi moo ma woo ne nañ ko fi def si ndax dafa bëgg a dem Touba di sant bu baax Abdoulaye ndax moo ko fi yabaloon nañ ko fi defe si kon bu ne nañ ko fi defe si kon yéen a tax waaye du suñ jëm ñu ñëw di ko fi kon ndigal la ndigal loolu nag bi mu ko defee nu ñëw moo tax damay wax ne saa bu ma ñëwee du ma laaj sax ñemewu ma laaj sax ndax dafa mel ne dañ na ko teeweeloo rek waaye yéen lañ koy def loo ngeen xam ko ba xam boo xam ne amul dara luñ ciy ñëw ne leen lii la luñ ciy def wala laaj sax duñ ko def ñemewu ñëw def laaj loolu ndax lépp di mat ci anam goo xam ne anam bu yéemale te loolu tamit ñu ngi leen di sant leen waa dëkk bi yëpp am leen ci daayira bi mag ñëpp nga xam ne ñoo fi nekkoon lim ngeen ko léegi yal na leen yàlla bés bii tey yal na leen ci yàlla dolli ay xéewal wax ngeen ko Ousmane si daaw ak Ousseynou Ciss wante mboolem mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di waajuru ñii tey nga xam ne ñoom lañ tuddewoon ay mag ba ñoom tey xëy ñu doon ay mag ñoom itam yal na leen yàlla sàmm bàyyi leen fi yéen itam ndax ñooñu kat jamono jafe la yoo xam ne te it bu fekkoonte ne am na noo xam ne bu ñu ko doxewul woon xëy na mu dox sax ndax mbirum sëñ Tuubaa la waaye bu boobaa tamit duñ mën a am ay seet ay fuñ xëccee foo xam ne luñ day yomb ci ñoom ndax mbirit kala ca teete ba nga xam ne teg na la ci yoon woo xam ne dox rek nga war a def kooku defe naa ne ku am solo kooku koo xam ne kenn waru ko fàtte kon mag ñooñu ñëpp yàlla lim ngeen ko fi léegi yàlla leen yàlla dolli xéewal ci bésu tey bi bésu guddi bi ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis bi it ni ngeen xam ne rek la bis la boo xam ne dañ koy fàttali Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax moo indi loo xam ne yàlla moo ko yónni yàlla yónni woon na ay yonent yu bare waaye moom moo ci mujj indi loo xam ne tamit lim làmboo lépp mooy la ko jiitu la ca nekkoon rek moom la indi leeral ko aar yàlla sunu borom aaral ko nag ba nga xam ne lépp lu mënoon a laatu ci la jiitu lii moom lu ci bokk mooy alxuraan bi nga xam ne moo ëmb téere yi nga xam ne yépp sunu borom wàcce woon na ko te wàcce ko ci ay yonent te lam ca def lépp di loo xam ñi ngi gërëm bu baax it waa église bi fii ñi nga xam ne ñoo dëkk ak noonu ñëw nañ fi sànq def délégation bu wax ci wax ju rafet di wax ne ñoom tamit ñi nga ànd ak ñun ci lépp lu ñu nekk ma di leen ñoom sax maa ngi leen di wax ne leen ñun li ñu tuddee dialogue ci di ci wax ci diggante diine yi dama ne leen man fekk na yu bari ci bitim réew waaye man musuma wax mukk ci affaire dialogue ne dialogue lu ñuy toog ci taabal la damaa wax sax ne sunu intellectuel yi ñoo koy def di ca wax ak a def waaye taabal deesu ca waxtaane mbirum pas-pas maanaam na kenn ndax bu ñu di tudde dialogue mooy nit koo xam ne ñaar ñoo xam ne dañoo nekk ci dara kenn ku ne ñu ne nañ bëgg fexe ba ànd ci loola mbir nag bu fekkente ne kon dafa mel ne bala ngay def loolu da ngay dindi la nga yor kee dindi lam yor ke ca des dindi lam yor ngeen teg ko seet lam ngeen ci war a def naa loolu baat bi mënta gën a gàtt loolu bu dee pas-pasu diine nag loolu mënu ci nekk ndax pas-pasu day loo xam mbiram nit kee ko xam ak diggam ak yàlla kon li am solo yàlla di kenn nun ñëpp nu gëm ko kon defe naa li am solo ci loolu mooy kenn ku ne mën a dëkk ak sa morom ci jàmm te la nga xam ne yow xam nga ko ci gëm ko ci sa borom ka ca des bu ko gëmee ci borom la ca des nag nga maanu ca te nekk ca la nga nekk waaye dëgg moom genn rek lay mën a doon ndax yàlla mënta wax fii wax fee wax fa ca la ca des waaye nag kon nit noonu la ko bindee
kon kenn ku ci nekk dëkk ak say moroom kenn ku ne nee la gisee yow nga ne nee nga gisee ngeen nekk ko ci jàmm dafa gën di ci ngiiroo ak ngaayoo te dañuy wax ne sax ñi nga xam ne sax dañ nuy tooñ ci lislaam dañuy wax ne boo demee ci dëkk yu bari ci àdduna bi da nga fay fekk ay diine yu bari ñu ku ne nekk ci sa diine di ko def noonu ko def waaye diine lislaam ngay gis benn barab ay nit di ci xuloo benn nit di ci xeex di ci rayante ke yor jaasi ke yor paaka kenn ku ne défendre da ngay défendre gëm-gëm loolu mënul nekk kon am na leneen lu ci rax alxuraan it di benn téere boo xam ne yàlla moo ko wàcce woon ay tawreet ak linjil ak yeneen téere yoo xam ne xëy na du doon lu nekkul woon lu ñuy bind waaye ay junj lay doon waaye lépp lu ci mas a nekkit weesuwul yàlla kenn la nañ ko bokk gëm amul ñaari yàlla amul ñetti yàlla benn yàlla rek la loolu it ñu bari ci la ñu ba léegi sax bari nañ ñu defee ne am na ñoo xam dañu defe ne ay yàlla yu bari waaye nit musta ñàkk bañ a gëm dara fokk rek mu am lu muy gëm moo xam la muy gëm lu dëgg la wala lu dul dëgg la waaye bi dëgg ñëwee nag kenn ku nekkul ca loola da ngay xam ne lii du dëgg te loolu tamit moom la lislaam ñëw di ko leeral rek ak yeneen téere yi nga xam ne yàlla wàcc na ko te la ci nekk lépp amul lu génn li nga xam ne moom la alxuraan wàcc kon nag su fekkee ne ay nit nekk na ci ñu ànd ak ñoom loolu tamit moo am ci diine moo am ci lislaam gis ngeen lislaam fi mu ne lu bare ci luy indi wax daanaka ci jullit la ëppee diine yi ci des am na ay turux am na ay yoon muy chrétien muy beneen bu ci nekk am na ay ngir yu nekk ca biir yoo xam ne kenn ku ci nekk da nga ne lii laa gis ne laa gisee waaye teewul loola coow bariwu ci bari goo xam ne xeex ak xuloo nga ca waaye kenn ne gëm naa yàlla ka ca des na ko gëmoo ko jël jaasi rey ko wala mu ko lislaam rek ci lañ ko gën a ci lañ kon jullit yi ci boppam moo tax nag ñun nag bi nu yàlla defe ñu am yonent bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw wax sëñ Touba ak kilifa diine yi nga xam ne yëpp nekk fi sëñ Touba ñëw bi mu ñëwee tamit fekk fi ay nit nag ay jullit ak i kilifa yoo xam ne ay li ñu ko waxee yaa ngi tudd sànq Mamour Anta Sali waaye la fa nekkoon it mooy kilifa yi diine yi fi nekkoon kon sëñ bi mu ñëwee jëlul ne ñooñu nekkuñu ci dara dafa ñëw topp ci ñoom jàng ci xam am nag loo xam ne moom leneen la moom léegi laa koy wax sànq sax ñi fi ñëwoon man leen sëñ Touba li mu am lu ko yàlla defal la jëlewu ko ci ndey jëlewu ko ci bàyyi ndax bu doon loolu ñim bokkal duñ bàyyi seen lépp ànd ak moom fàtte seen bopp kon kenn ku ci ne da nga naan man ko ci lii laa bokk ci ngay amee moo tax nag sëñ Touba moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom itam sëñ bi itam fonk maanaam gëm loolu fekk fi ay nit yàlla ñoo xam ne kenn ku ci nekk daf laa teg jox place ba nga am maa ngi wax toujours ne li muy wax sax ne bis bii nga xam ne muy bisu gàmmu sax mooy di fàttaliku yonent bi sax am na ñoo xam ne dañu daan wax ne nekkul lu baax boo demee nga xam ne diine boo ko jaxasee ak culture nit wala culture arabe rek da nga am jafe-jafe moo tax toujours damay wax xale yi nekk ci jàng mi di jàng ci université wala dara ne leen ñun jànguñu arabe jànguñu tubaab ndax loolu lépp feeñ na ci doxin yi li ñuy jàng mooy xam-xam ak diine xam-xam ak diine nag day ñaari mbir yoo xam ne mosuñoo tàqali ko ndax mosuñoo tàqali ko mooy xam-xam mooy wane diine tamit mooy wane xam-xam bu ko defee muy mbir yoo xam ne moo tax sëñ Touba doon jëroon bés bi fàttaliku yonent defe naa dafa waxoon na ne Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nooru xalbi wa nooru xalbi wa raaxaati loolu maanaam dafa wax ne yonent bi fàttaliku yonent bi ni ñu koy defee yonent sëñ Touba daf ne léppam moom ci loolu la ko defoon moo tax ni nga xam ne mooy ñi doon déngat loolu di wane ne yonent bi lii boo demee am na jamono yoo xam ne boo demee ci dëkki arab yi yenn yi dañuy wax ni di ko fàttaliku du yoon boo demee sax barab yi nga xam ne yëpp dafa nekkoon ci ay fàttalikukaay nga xam ne dañ cee def dafay dekkal sa xol dañ ko nëbboon jàpp ne loolu yëpp ay caaxaan la lépp la ca waaye ñun dogon ko nag ñii muy sëñ Touba
ak ñi nga xam ne ñoom la fi ñoo fi nekk di mag ñi fi nekkoon ci këri diine yi, ndax bu ñu nee sëñ Touba rek nañ jàpp ne këri diine yëpp lañ ci dugal, ndax sëñ Touba bëggul woon lu demee noonu. boo gisee lu bari moom mu nekk ay jafe-jafe mooy boo demoon ci gëstu ci këri diine mooy kër diine yii fi nekk magi diine yi koo ci demoon ci kër bay gëstu la fa nekk ci xam-xam ak lañ wax jëflante ak sëñ Touba da ngay dem ba defee ne ndax nun ñi ci nekk sax ndax nun xam nañ ci dara, ndax yàlla ñi ca nekk te xam ko te xam ca képp ku leen ci ëppale wala képp ku ca am dara dañuy jàpp ne yaa leen ci ëppale, dañuy jàpp ne loolu moo taxoon sëñ Touba tamit noonu rek lu taxaw woon. kon bu fekkente ne sunu royukaay ak fi diine toll nga xam ne kenn ku ne fi mu ne jaxasoo na lool, kenn ku ne di indi loolu ci lépp la sax nag, ndax ba ci sunu yoon wi sax gis ngeen ko boo gisee bind yi moo tax damay gis xale yi léegi ñuy bind yoo xam ne nee naa leen na ngeen ci gën a góorgóorlu di gëstu di leeral, ndax fii ñu jëm ca kanam sëñ Tuubaa lépp lu mosoon wax lépp lu mos a xalaat ci diine bind na ko yar ci bàyyi ko fi. kon lépp luñ ca dolli lu ci nit bëgg a dolli yaa ko ci bëgg a dolli, waaye loolu amul luñ jafe-jafe li ci am jafe-jafe nag mooy ñi ci dugg te xamuñu ko jànguñu ko bu baax ba noppi bëgg caa indi lu ne. loolu nag dafa mel ne loolu nag njëkk mësul jóg sax ci diine loo gis rek mu niru ca dara. man damay wax ne léeg-léeg sax boo dee jàng ci fuqaa yi wala ngay jàng ci hadiis yi da ngay dem ba sax yow sa jaxasoo boo amul foo référence boo xool rek ci mag ñooñu sëñ Tuubaa da ngay dem ba sax gëm-gëm day am jaxasoo, ndax déggin yi ak waxin yi lu mel ne hadiis ku ne xam na ne mooy loo xam ne yonent bi dem na lu yàgg ñu soo koy dajale ba itam kenn ku ne alxuraan sax amoon na jafe-jafe bu gën a doy waar loolu dem ba ñëpp amuñu ko ñu wëlbati ko di woo ay nit kenn du daje ki kenn di indi léeg-léeg ki kenn benn ay ñu ne ko déedéet boobu ay bokku ci, kon loolu jaxasoo la te loolu itam mën nañ ci te léeg-léeg nga gis loo xam ne tamit bu dee loolu des ci dugg ndax day lu xaw a doy waar, waaye yow miy jàng ñu jàngkat yi xam nañ bu baax ne léegi na nga gis loo xam ne ci alxuraan dina la jaaxal lool. waaye ñi référence ba nga mën a am muy nga ne sëñ Touba mi dégg na alxuraan xam na yàlla xam na nangam, kon gëm jaaree foofu pour gëm, ndax mboolem lu yàlla di ay yónnent yi mu daan yabal yépp lim leen doon yabal mooy nit di ca xool mën a gëm yàlla kese la woon. kon ki nga xam ne ndax moo taxum alxuraan di wax wa in min ummatin illa xalaa fiha nadir yooyu du ab yónnent la firi, waaye nag place maanaam doxinu yónnent la firi. moo tax nag ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci barab yoo xam ne dañoo am nit yàlla yu dem ci demal seen bopp ci yàlla ba ñëw sëñ Touba ñëw sonn lu ne mu daj ko lu ne ñëwoon ko mu dem delsi ba gëm ne gis na ba ñun ñi nga xam ne dafay leen te bàyyi woon sax di ay magi nit yàlla kenn ku ci nekk bi mu ñëwee wax nga ci moom wax joo xam ne da ngay dem ba defe na sax kooka xal ba fàtte na sax boppam parce que xam nañ ne yàlla rek la. kon nag bu ñu demee ba yàlla dimbalee nu loolu nañ ko téye bu baax te jaxasoon na fi ne jaxasoon na doy lu ci bari jaxasoon na, ndax dara mataliku lu du jël bëgg a jël mbir yi def ko matériel ak wutukaay, ndax daraja ak alal dafa nekk mbir yoo xam ne lépp lu mu dugg rawatina mbirum diine rek da ko foofu la seytaane mën a jaar. te dafa mel ne léegi lu nit di def rek boo dee wax wane sëñ Touba boo nee sëñ Touba ba ñëpp ne sëñ Touba nga dugal ci biir loo xam ne yow la cee dugal mooy dugal ca dara lu lay indil njariñ. bu boobaa nag day dem ba mbir yi day mel ne ñi ko xamul dañuy def ne ndax loolu dafa bari ci yoon wi daanaka lu nit lu ne ñu ngi koy woote ku ne woote bés ku ne woote dara tudde ko nangam mais boo demee ba ci mujj ga lañ ciy indi mooy alal rek xaal wala daraja wala wutu tur. bu ko defee yooyu nag day dem ba xalaatkat yi dañuy mujj noppi di xalaat loo xam ne ñoom képp ñoo koy mën a xam. bu yàggee nag day dem ba pas-pas du mooy nga gëm ba noppi téye ko, mais téye boobu boo ko defee tam saa bu ne nga gis lu koy dindi bu boobaa day xaw a jafe da nga bu dëgëruti day mujj di yëngu. moo tax nag guddi gii nga xam ne moom lañ koy fàttali ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen ñu di ko dundale nii, te lépp loo xam ne alxuraan indi na ko lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax hadiis yooyu loolu hadiis mënul nekk lu wóote ak alxuraan. moo tax ñu baree bare sax daanaka boo gisee ñu bari di ci am ay sikki sàkk mboolem ñi nga xam ne ñoo gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ku mel ne Abubakar ku mel ne Ali yi ñooñu lu tuuti lañ wax ci ay hadiis bari wuñ ko. ñu bari ñi nga xam ñooy wax hadiis yu bari seen tur sax doo ko dégg ibnu rek ngay dégg
seen tur sax doo ko dégg ci ñu wax ko. ñaareel ba tamit ku mel ne Omar dafa am na benn addi koo xam ne bëgguma tudd turam Sidna Omar dafa doon am na demoon na ba wax ne yow dégg bu ma la déggati nga wax addis te boo tuddoon turam yi addis bu ne ma nga ca kon te ñi gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Abubakar nga xam ne moom la tàmbaleenu Ali mi nga xam ne moom xamul sax lu dul yonent bi ndax ci la judduwul sax ci ab yéefar ñooñu bariwul addis yooyu dégg ñu di ko wax ay ibnu nangam boo bu ma tuddoon jàll ca tur loolu da ngay dégg tur wa dëgg-dëgg am nañu tur mais doo ko dégg lan lu indi loolu nag mbaa dañu nëbbute wala lan moo xew bu ko defee yu mel noonu nag boo ko dee wax fii dañuy defe da nga ay yéefar déedéet dafa mat di gëm-gëm dafa sérieux nit ki lépp loo xam ne dafa nekk ci biir xolam nga xam ne diggam ak boroomam la dafa nekk loo xam ne dafa bëgg bu ca bu mu bari lu cay dugg ko génn moo tax nag sëñ Touba mi nga xam ne boo gisee damay wax ne sëñ Touba honnêteté intellectuelle bi mu am ak spirituelle yombul ndax bu la yàlla mayee ci sa diggam ak moom daanaka bu la neexee nga mën ngaa dem bay damu sax wala nga dem ba defee ne keneen amul waaye moom bu dee jël ci nit sax day dem bàyyi boppam jël ca kooka bu dee bind sax bu dee bindit daanaka bu dee bind loo xam ne dama ko doon wax ci Masaalikul Jinaan nga xam ne Masaalikul Jinaan boo ko dee jàng ci sëñ Touba yëpp ay référence la ci jël ay ñoo xam ne ci la jëne wala tawhid bi wala tasawuf bi wala axlaax yi lépp ci la ko jëlee waaye ni mu ko téere yam ko jëlee boo ko doon jàng par benn dina jafe lool nga jël ci nga mën caa génne loo xam ne ni ko sëñ bi génnee ci benn ci ay bindu yu néew dana ca jafe loolu lépp nag moo tax sens bi nu am mooy loolu moo nu dugal ci ñu mën a gëm boo dee gëm ne damaa gëm sëñ Touba boo ko waxee nii rek nit ku xamul day defe ne da ngaa jël mais fekk nag noonu la mën a demee sa gëm-gëm ci nit la mën a jaar yonent yi yëpp li leen mën a tax nga di leen xool gis nga jaaree ci ñoom pour mën a gëm yàlla rek la bon kon leneen nit keneen koo xam ne itam indi na ci firnde ba nga xam ne yow boo dee xool mën nga caa gëm yàlla kooku nadir lañ ko mën a tudde bu du am yéen ndax yonent bi leen jax waaye bu du yonent bu jeexee tamit bu amatul it mais mission bi moom mi ngi fi te mission bi ku koy mën a indi mooy ki nga xam ne day doxin woo xam ne da nga ca mën a xool ba jaar ca mën a gëm kon nag nanu sant yàlla loolu te tey ko te jamono ji fi mu toll jaxasoo na lool damay wax ne sëñ Touba moo ci gën a bari nattu ndax li ko yàlla may dafa bari te dañoo dem te nii ñu koy doxalee lépp looy dugg xaalis ngay laaj booy wax xaalis ngay laaj booy tudd aw tur xaalis nga jël benn tur téereem jaaree ca loolu bu yàggee dañuy dem ba nit ñi duutuñu sax xam lan mooy xew te fii ñu jëm nag bu ñu demee ba nit ki di xalaatal boppam ndax boo gisee ñuy wax intellectuel mooy nit koo xam ne dafa jàng maanaam jàng moo li lay orienté defal lii waaye nit ki li may xam dëgg-dëgg nga xam ne ci boppam la ko jëlee ca loola la mën a jaar ba génn ci yëfe boppam la muy génne ci boppam nag bu demee ba lam cay génne duutu bokk ak lam la ca war a génn bu boobaa da gëm-gëm dana war a sonn la kon nañ dimbale xale yi di leen wax yàlla di leen wax yonent bi sëñ Touba ñu wax li mu def ak fi mu yem jàllut dugalul kenn ci wax dugalul kenn ci lépp loo dugg nga dugal ca matériel te daanaka boo ko gisee fi mu ne wax yi bari na lool teg yi bari na lool lu jëngu ñu ne xaalis lu jëngu ñu ne xaalis dëgg la matériel xaalis jumtukaay la rek waaye musul nekk jëmukaay bu demee nag ba nekk jëmukaay nga xam ne lépp looy def bu dee ci yàlla sax bala nga caa mat a tàmbali loolu nga ciy génne bu boobaa loolu day jafe-jafe te jafe-jafe boobu nag ca kanam lay indi lay jeexit ji lay am ndax dana dem ba nit ki loo ko waxati mu ne dugal ca loola rek mu ne kon lii kat ndekk lee ko tax a jóg loolu moo tax nanu gën a sàmm suñu bopp nanu gën a téye suñu gëm-gëm nanu gën a jàpp ne yàlla la mooy yàlla lim nu defal mooy gindinu indil na diine loolu moo tax bi mu bindee aadama mu nekk nit indi ko ci suuf bi ñu ko ci indee suuf bu ko neexoon mu bàyyi ko rek ne ko demal ak sànni ma ci suuf waaye daf noo tegal loo xam ne mooy diine mooy fii ngeen war a jaaral bu mën a dellusiwaat ci jàmm loolee nag yabal ay yonente ñu lu ne ñu di ko daj yonente yi ci bari amuñu sax ndam ca lañ doon def kon bu ñu demee ba am ñoo xam ne mën nañoo fexe ba nit jaar ci ñoom gëm kooku nañ ko moo tax lii ñu nekk di ko tax di kilifa diine yépp nag ndax ñun sañuñu di dindi fee jàll ba ko jël déedéet ndax sëñ Touba bëggewul woon noonu ndax nit da nga ko bëgg dem jàpp ne da nga koy defaral te fekk da nga koy yàq nit boo ko bëggee bu ko wóotal am noonu
ndax sëñ Tuubaa boo jàngoon ci ak ñi nga xam ne mooy kilifa diine yi fi nekk mooy boo demee tijaan yi boo demee xaadir yi boo demee nangam li ñu wax ci sëñ Tuubaa dafay dem sax ba yow dépassé la yow. kon lu mel noonu boo ko xamul da ngay maandu ci jàpp ci ne la nga nekk na nga ca téye waaye ki ñëpp di tagg te kenn ku ci nekk am cër ca yàlla kooku caaxaan tax ko jóg. kon nañu gën a góorgóorlu ànd nekk benn nañu gën a góorgóorlu nekk ci lu baax nañu gën a góorgóorlu lii nga xam ne moo xew nga xam ne laaj lépp looy def rek nga def ci loo xam ne teyit lu ci bari duñ ci gis résultat bu baax sax ndax àdduna dafa nekk loo xam ne suñu borom dafa fonk doomu aadama. kon nañu gën a góorgóorlu ànd bis bi nag loolu rek moo ko tax a jóg mooy bis ba fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam fàttaliku yonent bi itam du jàng du nangam du daje du nangam mooy fàttaliku li nga xam ne moo ko taxoon a jóg. ñu jaar ko ci sëñ Touba itam mboolem ñi koy def ci réew mi tamit kenn ku ci nekk boo ko defee noonu la war a demee bu fekkee defee ko noonu tamit noonu la war a demee. kon nañu gën a góorgóorlu nekk ci lu baax jaamu yàlla nekk ci li yàlla digle sëñ Touba tamit ñu xam ne mënta jooyoog yàlla képp ku la jàppal ne la sëñ Touba lii la jàpp wala def na neex loo xam ne da ngay def loola neex ba jàpp ne ëllëg mënta jooyoog yàlla lépp loo xam ne neex na suñu borom da koy neex lu ko naqari da koy naqari. kon nañu góorgóorlu jaar foo xam ne nag bu ëllëgee duñ sonn ndax dana amul lay dana yomb ci moom. kon nañu jàmm yàlla nekk ci rek te yaakaar ko te bañ a nekk ci dugg ci lu nekk ñu dugg ci jamono yi tamit ñu bàyyi dugg ci luñ suñu yoon nekkul ndax jaxasoon na lool ku ne di wax loo xam ne sa yoon nekku ci ak bañante ak wax loo xam ne xamoo ci dara loolu baaxul ci am réew. ndax boo gisee ñu naan dëkki tubaab yi dëkki tubaab développement jikko rek la kenn mënta développé ci wax lu dul dëgg. soxar di dugg sa la sa yoon nekkul doon nangoo liggéey bëgg a tàyyeel bëgg a am bëgg lu nekk lu yombal ko loolu bu fekkente ne loolu kenn mënu ci développé. kon développement dafa tënku ci diine loolu rek moo tax mu am muy fexe ba nit ki am ay valeurs yoo xam ne da koy garder. kon nañu fexe ba gën a góorgóorlu kon na ngeen jàng te bañ a dugg ci coow yoo xam ne seen yoon nekku ci te xamu leen ci dara bu ko defee loolu su amee rek léegi ngeen egg foo xam ne waaye nii ñuy doxalee ku ne di wax kenn du xool ku ne mel na kenn ku ne la ngay xool doo xool sa morom sax lu baax yàkkamti woo itam nit wax lu nit am lu def lu dul noonu nga yëkkati ko moo lay gënal nit def lu baax. daanaka nit nettali lu baax sax doo ko dégg lu bari ku nekk da nga yàkkamti dégg lu bon ba nga wax ko wala dégg lu safaan ba nga wax ko bëgg wala dégg ci nit lu dul noonu ba ngay wax ko loolu nag mooy tax tardé tout le temps moo tax du baree bari ci jamono yi duñ mën a dem fenn. réew yi li ko ñàkkal yàlla fa mu ne woon ma nga fa lépp a ngi fi waaye bu fekkee jikkoo ko képp moo ko mën a téye ba jubbante ko ba def ko noo xam ne kenn ku ci nekk da nga ci mën a jariñu te doo sonn waaye ku nekk sa morom yitteel la sa bopp yitteelu la nga xam ne sa borom la ci yitteel mooy la ci rafetul rek moo la ca ñor waaye la ca rafet sax amoo ci soxla boo dee nettali sax boo xam ne nee na nit ku baax la sax génn nga ci jooju wax yow. kon loolu lépp dafa nekk loo xam baaxul ci am développement baaxul ci nit baaxul ci itam am réew. nañu telluwaat suñu sago xam ne àdduna bi kenn du ci sax te li ci gën a doy waar mooy ñàkk koo saxit bu doon ne xam nga nii nga fi temps bii nga fi am sax xëy na mën ngaa xam waaye nit waxtu wu nekk mën naa ñàkk mën na koo génn te loolu itamit dafa nekk lu mat di bàyyi xel. nañu gën di jaam yàlla te bàyyi xel kenn ku ne jàppal ne bés bu set rek mën nga fi loolu mën naa jeex. kon nag loolu boo ko defee rek yéene sa bopp sa morom la nga yéene sa bopp boo ko defee sunu réew mën naa sori lool te bañ a dugg ci yëfi kenn ku ne seet sa yëfi bopp nga nekk ca te bañ a xool yëfi jàmbur wala la ngay xool ci yëfi jàmbur mooy lu rafet loo xam ne mën nga ko caa jëlee yow ba mën caa dolle ko waaye di xool ñaaw teefi nit waxtu wu ne nga di ko gëstu waxtu wu ne bañ la ne nit kii ma ngi am na lu yàkkamti woo boo déggoon ñaar ñu xeex fee sax da ngay daal di gis ñu baree daal di wëq dem fa parce que jàmm loolee nga xam ne aw ay la rek da leen di xëcc ba mel na moo leen gën a toog fii di déglu wala dara bu ñaar ne woon kërtim fa la rek nga gis ñu bari daal di wëlbatiku dem di leen seeti nga xam ne kon nit ki loolu lépp dafay tardeel nit baaxul ci société baaxul ci rawatina nag yéen ndaw yi na ngeen kon nag ñi ngi gërëm ñëpp